asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki social bu Diourbel man la Imam Cheikh Diagne maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bala maa jublu ci waxtaan wi nag ma gërëm sant ñii ma àndal kii ci sama càmmoñ muy Seck Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax jàmbaar la lool ci social bi. kii ci sama wetu ndeyjoor mooy Cheikh Mboub moom it jàmbaar la lool ci social bi. keneen ki ci des mooy Abdoulahat Faye moom it di jàmbaar lool ci social bi ñu leen di ñaanal jàmm ak xéwal di ko ñaanal tamit ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci social bi ndax kat lii boo gisee ñu mën koo def yéen ñi ci bitti yéen a tax ñun dañu ciy feeñ rek waaye liggéey bi li ci ëpp yéen la kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu ñu jógee ci loolu ñu ngi gërëm ak a sant Xabaan Gay président bi parce que moom it bàyyiwuñ ci benn yoon toujours loxo ma ngi ñëw xalaatam mi ngi ñëw orientation mi ngi ñëw kon nag moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm dafa teewul nag dafa nekk ci ay yitte waaye xam naa ne jamono yi dina ñëwaat ànd ak ñun ci groupe bi ñu ngi koy sant di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal sama borom yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak sutura ak wér léegi wërsëgu yaatu ba mën a dellusiwaat ci ñi ci barke Sëñ Tuubaa di waxaat tamit nag ñu ngi gën a soññewaat ndax social bi kat mbooloo ñoo ci war a ànd ñoo ko war a def ndax bu fekkee ne nii dañ koo sos mu doonoon mbooloo dañoo bëgg képp koo xam ne nii rek yaa ngi ñuy dégg nga bokkoon ci wala nga ñàkk cee bokk nga gën cee sóob sa loxo ndax yëf yi jaamu yàlla goo xam ne nii kat yoon yi jëm ci yàlla bëri na lool waaye nag dafa am yoon yoo xam ne moo gën a gaaw ndax yoon yi gën a gaaw mooy dimbali sa mbokkam jullit wala sa mbokkam nit rek. loolu moom mooy yoon bi gën a gaaw ndax sëñ Sambay daan wax ne yoon yi jëm ci yàlla mi ngi toll ni ruu yi bindee fii kon nag yoon yi bëri na waaye nag daf ci am yoon yoo xam ne moo gën a gaaw moo tax ñu tànn yoon bii ndax yoon bi day yoon boo gën a gaaw ci egg ci yàlla parce que daraay njëstal la cee nekkul lépp loo ci def directement la day egg ba ci yàlla ñu dencal la ko mu di aw yiw wu rafet kon nag ñu ngi ciy soññewaat ñëpp di woowaat ñëpp nañ ci jàpp ku ko dégg na nga ko jottali sa morom ñu gën cee jàpp. ziare ñëpp rek di ziare pratiquement askanu Njaareem comme ni ñu koy waxee waa social ànd taxawu askanu Njaareem tey nag ñu ñëwoon fii ci district sanitaire bu Sidi Guissé doon fi def ay dons mu nekk 43e sortie maanaam ñeent fukki sortie ak ñett yoo xam ni bañ ko sosee ba léegi weer wu nekk dañuy génn ñëw dem hôpital tey ñu ñëw district sanitaire keroog ñu demoon clinique Cheikh Anta Mbacké bu Kër Baye Laay donc di wax ni planning bi noonu lañ koy defee rek bu ko defee li ñuy wax daanu dajul suuf mais noonu lañ ko mën a defee tey nag bi ñu ñëwee mu tombeek dimanche tey le 19 donc ñu ñëwoon fii bi ñu ñëwee wax dëgg yàlla ñu waxtaan noonu ak médecin chef bi jot ko par téléphone mu orienté ñu ñoom nag dimanche dafa nekk jour boo xam ne jour de repos la mais pratiquement ñu orienté ñu fële si médecine ci pavillon ñu dem fa doon fa def ay dons joxe fa ay enveloppe comme ni ñu ko doon defee rek social bi comme ni ñu koy waxee rek li ko tax a jóg mooy di dimbali malade yi ndax dañuy wax ni jaamu yàlla la comme ni ko imam di waxee jaamu yàlla nag lii gën a ko rëy fekk ki feebar nga dimbali ko ci maanaam ci ay ordonnance am loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy tax a jóg social bi waaye nag aussi di ci soññewaat bi aussi mooy li ñuy wax également lot nañ ci lool ndax li tax ñu lot ci mën nañ ni tey boo duggee ci groupe bi mbooloo mi ci nekk xëy na bu ñu matul 100 ëpp nañ ko di dem mais ñun ñi nga xam ne les mêmes personnes à chaque fois dañuy bàyyi suñu ité di bàyyi suñu liggéey ñëw di def ma jàppoon ni mbooloo mi kenn ku ci nekk volonté ñun bi ñu am kenn ku ci nekk war nga koo mën a am ndax mbir boo ci bokkee war ngaa xam ni ci nga bokk bul toog rek ni man les mêmes personnes ñoo war di jug di dem déedéet parce que aussi ñun tamit dañu am ay ité comme ni ñu koy waxee du ñu am jot à tout moment dañuy jaral ñu obligé bàyyi suñu ité yooyu di ñëw waaye di ci soññewaat di wax ñëpp képp ku bokk ci social bi di dégg sumay kàddu na nga jàpp ni social bi ñëpp a ci bokk bu ñu jàppatee jour dugal ko ci groupe bi képp ku bëgg a dem na nga ñëw place Abdoulahat Faye foofu boo fu ñëwee fa la ñuy daje bu ñu jàppee bis ñu mën a daje ak fu ñu mën a dem ndax daf ci am solo ndax li tax ñu lott ci boo gisee yoon bi xawoon a yeex nii li ko waraloon mooy xëy na jot ji amuloon pratiquement jot ji amuloon parce que ñi ci nekk ñëpp kenn ku ci nekk xëy na boo yorut liggéeyu jàmbur liggéey bi nga yor daf lay tënk waaye également di ci soññewaat di waxaat ñëpp képp ku ci jaamu yàlla daal na nga ko gën a yokk ndax lépp lu ngeen ci def seen bopp ngeen ko defal mbir mi nag amul tànki gannaaw li ma koy waxee chaque jour tànki kanam rek la am jaamu yàlla moo ñu tax a jug lépp lu fi ñëw dañ koy jox maladie wala ñu yóbbu ko ci baayo yi nga xam ni amuñu ndey ak baay loolu moo tax a jug social bi
loolu moom na leer ci ñi bopp ñëpp. tey nag bu ngeen gisee tey amuñu représentant district sanitaire bi taxawul jël kàddu nekku fi dimanche bi mais wax dëgg yàlla yabal nañ ñu fële médecine ñu dem fa def fa ay dons joxe fa ñu ne nag nañ taxaw seede kàddu yi nag kàddu yi cant la pratiquement di ci jiital Xaban Gueye comme ni ñu koy waxee rek moom mooy njiit li ndax kër kenn mënu ci dugg te jaaroo ci buntu kër gi également Xaban ñu ngi koy gërëm bu baax a baax gis coonoom waaye aussi di gërëm ñi nga xam ne ñoo ci nekk ki nekk sama wet di Abdoulahat Faye di tailleur nekk marché Ndoumbé Diop di gërëm imam Cheikh Diagne moom it aussi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Babacar Seck Diop waaye aussi di gërëm le caméraman Goro Diallo di wax ni kàddu yi moom xam naa du mën a gudd dañ koy yemale foofu rek di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.